li sadinatan bi kullil janna min daari minan yaatal minna li sadinatan bi kullil janna min daari minan yaatal minna. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mottali rek ndigal Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi Serigne Touba tey ci kaw suuf ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. ci ndigalam ak kàddu day jottali yi ñu bëgg a wax jëme ko ci Serigne Hamza Mbacké Serigne Soxna mi nga xam ne jotaay bii lépp ci loxoom la nekk. ndax daaw la ko Cheikh Sidi Mokhtar jox ndigal mu tàmbali bii yebal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu nekkoon jëwriñam ñëw teewal ren ci dogaloo suñu borom mu wujj suñu borom fekk Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha wuutu ko ci jotaay bi ñëw teewal boppam kon lii kun bikun sarmadan wa jaxal masir yasa jaw fal fara lil wara misdal mahari ñu dàkk Sëriñ Tuubaa di màggal dàkke ko ci barab bii na la wóor ne sooy ñu wax ni bay wax léegi ngeen wax ñu bàyyi sant yàlla bu baax a baax di sant sëriñ xam si bu baax a baax ndax ndigal li mooy nit ñëpp dégg loolay ndigal sëriñ bi ne bu dégg ci dund sëriñ bi rek la nekk. maa ngi toog di ko xool di ko jàngal bu baax waaye mu di ma fàttali bu baax ne sëriñ bi daa tere la jàngkat xasida yi ndax positif ak dogu bi ñu ci àndal ak coono bi te yëg ko kon dañ koy ñaanal bu baax a baax suñu borom yàggal ko ci lool mu yàgg taxaw liggéey ndax cër bi ko ci Sëriñ Tuubaa cër li rëy na te yéene na ko ñëpp waaye tawfeex rëy la ni ko ko sëriñ bi daan seere la ndax sëriñ bi moom képp koy dàkk ci xasida yi rek bunt bu gaaw la ci jëmmam ndax ku dégg bay yi ñu fi jàpp da nga xam ne fu suñ doon defal tawfeex ba xiir la ci rek war nga sant yàlla bu baax a baax ndax mboolem li ngay bëgg da nga ko jot mboolem da nga ci mucc barab bii nag dafa sax neexut a waxee moo tax ndigal la tax waaye kon tey laa fi jëkk waxee ndax xam war mooy barab bi ak xam jëmm Sëriñ Tuubaa ji ne ci suñ kanam ne ci suñu ginnaaw kon li ñu fi doon jàng nii ñu ko defee rek nañ ci gën a góorgóorlu mooy di ko sellal di ci dàkk bëggu sëriñ bi di ci xeeñtu jëfi sëriñ bi ndax fii kat fu ñu mën a dàkk sëriñ bi fii ko gën a jege baatulu yoon yëpp fii la nekk kon ku yàlla defal tawfeex ci ndigalu sëriñ bi rek ndax wax naa ko sëriñ bi léegi ne ko li tawfeex ju rëy la ndax màggal gi yàgg naa am lool waaye xëy na suñ borom nii la ko dogale woon kon nag ku yàlla defal tawfeex ba boole la ca loola war nga sant yàlla bu baax a baax sëriñ bi mi ngi sant taalibe yëpp ndax dafa joxe woon ndigal li mu joxee ndigal sëriñ Hamza sëriñ bi itam joxaat ndigal taalibe yëpp ne ñëpp ni ñëw ànd si ko moom fii ubbi si ko fi waajtaayu màggal yi di safar yi ngir waajal nag bis bu tëdd bi ñëw ngir xam ne li ñuy def lépp nag teddaayu lii ñëw rek a tax ñu di ko def waaye gan gi ak séegul kon nag buñ ko waajal ba fàtte na gan gi def ak séegul kon na ko ñëpp xamee doon xam naa di jaaxale foofu kàddu yi ndax li ma ko waxee fii moom laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum loolu la ñu bañ mu dañu wa antum la tash'urun inna allazina yaxudduuna aswaatahum inda rasulillah
ulaa'ika allaziina imtaxana llaahu quluubahum littaqwa lahum maxfiratun wa ajrun aziim inna allaziina yunaaduunaka min waraa'il hujuraati aktharuhum laa yaqiluun. loolu suñ borom digaloon saxaaba yi nag taalibe Sëriñ Tuubaa dañu ñëw jëfe ko. kon fii ñu nekk tekk rek la laaj ak teewlu jëmmi Sëriñ Tuubaa ak nekk ci xasida yi bañ koo boole dara bañ cee rax dara ngir xam ne pàgguteef bu leen Sëriñ Tuubaa jagle na beral ko sëñ bi mu jagle ko ñëpp. kon ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool tam ànd ak wér te xam ne xasida yi moom ci la Sëriñ Tuubaa def mbootam neewoon na mooy ay jeexitam kuy topp ay nit ak kuy topp ay jeexitam moom nekk bu yàgg nga fekk ko kon nag li ñu fi jàng waxuma ne dëkk bi de ndax Sëriñ Tuubaa aar na ko borom ci mat la bu foofu sëñ lépp lu fi matoon a ñaan na ko fi ba lu mu fi bëgg du fi tàbbi lépp lu mu fi bëggoon ñaan na ko ba suñu borom may na ko lépp nag ci ay sabab ak i waxtu la doon ndax suñu borom wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun dara dafa yàggu ci moom waaye Sëriñ Tuubaa ñaan na suñu borom ba lépp ba suñu borom may na ko kon nag fii sellal ak teewlu boobu lu wax rek la laaj kon ñu gàttal kàddu yi ndax sëriñ bi waxoon na li muy wax ba noppi dañ ko doon santal rek sëriñ Hamsatu santal ko mbokk taalibe bi ñu ko wus di ñaan ci yàlla ci barke Sëriñ Tuubaa li ñu fi jàng ci xasida yàlla na ko Sëriñ Tuubaa nangu yàlla nañu ko Sëriñ Tuubaa dencal foo xam ne yàq àggu fa ndax xasida yi moom saa soo ko jàngee ba noppi sax la sëriñ Saliou Mbacké daa wax ne Sëriñ Tuubaa dafa am bis muy liggéeyloo taalibe yi noppi wax ak Cheikh Ibrahima Faty ne leen wax leen ne lu ci waay bëgg na ko ci fas ba caag mun na wala ngeen bàyyi ma fasal leen ndax yéen bu ngeen fasal da ngeen am lu ngeen fàtte kon nag xasida yi ku ko jàng Sëriñ Tuubaa daxañ ni lépp ci biir amiin rek nga war a wax kon ñu ngi jeexal foofu kàddu gi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñëpp ñaanal ko mu gën fa yàgg te gën a jekku liggéey nee na ko ñëpp dimbali ci guddi tey gi barkeel bi nga xam ne am nañ ci yaakaar lool ci ñëpp waay ñaan suñu borom nangu suñ Basiiru suñu Abdu Xaadir nii na ko ñëpp ñaanalal suñu borom dëpp ko kàttan ba liggéey bii ko borom Tuubaa di liggéeyloo mu am ci tawfiix su rëy rëy am ci kaaraange bu matale am ci ndimbalal borom Tuubaa nee na ñu ngi koy ñaan képp kuy yéex xasida na nga ko dimbali ñaanal ko si Mbacke Xaadim mu yàgg ci loolu te wér te suñu borom sàmm ko taal na ñëpp tàggat لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة